ñu waajal Kazu Rajab bi instant yi ñu jox xel ko buñ ci jugee rek Kazu Rajab lañ jëm le 17 janvier may woo nag sama mbokku taalibe yëpp comme niñ ko defee fii rek xel ko bi ñun ñëpp ñu mànkoo ñëw liggéeyal sëñ bi kon de Kazu Rajab bi bu ñëwee bëgg naa mbokku taalibe yëpp ñu mànkoo ñëw liggéeyaatal sëriñ bi ndax ñun loolu la ñu ñor amuñu leneen lu liggéey sëñ bi may jiital nag ci fondation Sopp Sëriñ Fallou bi nga xam ne chaque année dañ koy faral di woote ñu ngi koy defee fan Touba fan Touba Ndindi kër sëñ Abou am nañ nag journée boo xam ne dañ ko fay def mooy journée bu mag boo tudd journée sociale bu ñëwee suba la Kazu Rajab lañ koy def mooy le 16 janvier dañuy jënd ay don ay ceeb ay diwlin yóbbu ko foofu defal ko ñan mag ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak Serigne Fallou Mbacke ñoom lañ koy séddale ñan ñoo koy def waa fondation Sopp Sëñ Fallou la moo leen tax a jug jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ay ndaw lañ bëgg Serigne Fallou trop doot ay tuntànk fas yéene kaa liggéeyal parce que ñun lépp benn lépp que sëñ Touba la sëñ Saliou sëñ Touba ñëpp sëñ Fallou lépp benn la kon nag maa ngi ciy woo sama mbokk taaliba yëpp sama mbokk yaay Fall yeeg sama mbokk Baye Fall di ci jiital nag bëgg Fallou yi Fadi laati Sali xaati ñëpp nañ ñëw ñu fas yéene waajal Kazu Rajab ñu dem fa def ko normal incha allah kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.